bëggee gars yi naa stop lépp jàmm si pekk vous allez bien moi je suis super bien sant tey Ama Dia la ñu indi quoi dafa bopp petit vidéo ñu dem xool ko gars yi di gàtt xam nga après tabaski ba léegi gars yi bàlle ma xabaar naa leen boobu léegi def guñ vidéo ñu war a dem xool Ama Dia di gàtt ñu dem xool ko gars yi. kañ nga commencé bëre. waaw. bëre lan arène. Ama Dia kañ nga commencé bëre. Mbapat wala arène man da ngay wax ci mbapat bi après. bi may bëre mbapat non c'est ay 2015. 2015. waaw defe naa 2015 laa doon mbapat. waaw mais damaa doon mbapat après ma am blessure si loxo. léegi ma arrêté nag bëreetuma. bëreetoo waaw léegi toog naa après 7 ans defe naa bëriwuma. 7 ans. ba li ren jii. ba ren jii laay doog a bëre. 7 ans defe naa au moins 6 ans. yaa toog bëriwul damaa bàyyi woon complètement. kon yow est-ce que mën nga bëre. si lan 7 ans. waaw 7 ans nga toog ko loo dese. waaw soo waay soxna si yow yaa ngi bugg a soxor de. soxoruma di. yaa ngi doon entraîné. booba entraîné wu ma woon sax. xam nga li may waxatee ngi ñëw. waaw kon 7 ans yi da nga toog entraîné. damaa toog bàyyi carrément. lamb bu ma si dugg sax damaa bett. kan nga mujjee daan wala ku la daan. kii laa mujjee daan. kee man samedi bi paase laa bëre di. nga daan kan. kii laa daan Mbengue Mboro numéro 2. waaw ñaata combat la am. 7 combats la am. 4 victoires 3 défaites. kan ak kan la daan. kii moo ma daan caat ak kii nu mu tuddati George Bush ak sawaay mooy ki dëkk Mbambilor damay fàtte turam nag. Yaxin Mbambilor. non du Yaxin de kii la. non du Yaxin kii Yaxin moom. kii la mooy bër boobu tam nekk Serigne Lee Pape Général. Pape Général waaw numéro 2. sa premier combat nan nga ko dundee. c'est lan. sa premier combat noo ko dundee la sax. c'est lan. nan nga dundee maanaam nan nga ñëwee ci biir combat ak nan la jeexee. waaw yow lamb ji mooy damaa ñëw bëre ñu daan. loolu xool bañ daan la. waaye sa waay bëre daa am lool. bëre kay amul ay xool bëre kay da ngay bëre rek lu la yàlla may nga jël man loolu laay bëre de man du ma niil. doo niil. du ma niil. du ma génn saaku. waaw kenn musuma avertir. mos ñu dagg sa xaalis. musu comme ni xanaa mu neex leen ma taar te man du ma taar. sa premier cachet nag. sama premier cachet 100 000 lañ ma fay. lan nga ci def 100 000 yi. lu dul lekk. dërëm defuma ko si. waaw demoo ci sëriñ. dew ma si fenn. ñu ñëw ci bébé Elton. bébé Elton kañ nga commencé bëre. waaw man 2019 laa commencé bëre. di jaare foofu di nuyu Idaali ñii nga. waaw parce que sama premier combat moom moo ko tegoon. d'accord waaw man ak bébé Lambaay yàlla may ma ci ndam. may sant yàlla. 8 combats la am. sa palmarès 8 waaw combats. 4 victoires 3 défaites benn match nul. benn match nul. waaw maa daan Caatu Saalum. maa daan bébé Lambaay. maa daan Tigre Junior bu Jaxaay. 2000 la mujjee daan. yaa may dégg. waaw 3 défaites yi ma am. Washington moo ma daan. waaw Milk Zo. doomu yarax par avertissement. 5 avertissement ba béykat yi di ci wax. mais kon bébé Elton est-ce que jotul ñu jox la Ama Dia. làmb la de. Zalba. yow laajal Ama Dia man képp ma ko laaj. déedéet Zalba ñaar ñi du làmb. Ama Dia ñaar ñi combat la. kii li muy wax ni. waroo leen mën a tase. waaw yow bébé Elton mu ngande bi maa bëre. léegi lan mooy problème bi nga de mais bu ko ëppee doole nag. kan moo ko bi doon. yow laa jaar boobu ko doole. mais bébé Elton mën nga koo daan. waaye sa waay. xanaa gëmoo sa bopp. booy gëm sa bopp da ngay gëm sa bopp si mbër boo tolloo. mais kii tolloo leen. mi xam na lim la wax de. xam na da ngeen mës a tase fenn. non pas mës a tase. mais maanaam tey jii moom dafa bëgg. maanaam victoire am yokku. parce que àdduna. maanaam ku nekk ñaan nga yàlla li nga nekk. jëpp avancé. quoi man tey jii su ma xamee ne Ama Dia mënu ma koo daan du ma ko jël man noonu laay fonctionné. kii day dóore de. waaw Ama Dia xam na lim lay wax. te làmb léegi. kii daa dóor nit mu suuli ko ci suuf si. kon Ama Dia tapet la. man damay waaye wax tapet dëgg. nga. damay soog wax ko. dëgg kii fekk naa sa keroog di ko taal la loxo di ko tëb. dama ko da doon ko doon dëkk. nii laa taxaw naan ko nii mu du mooy. dama la doon kon bébé Elton da doon siis kon da doon puus. non nanguwul jël sa avance. moom moo la gën a xam maanaam moom du laam. sa waay kii su ma bëree moom. maanaam. mën naa bëree moom. mais bu may daan poids la may daan. mais mën nga yow mën nga ko daan. mënoo ko jumloo. mënoo ko jumloo ba mu fan daan. laa koy jumloo. fan nga ko mënoo ko jaar daan ko. fan laa koy jumloo ak nan yow su ma doon bëree moom kii nan laay bëree moom.
nax ko dawloo ko ba mu sonn. lu may dox di daw man du ma daw si lamb. en tout cas Ama Dia. yàlla na la yàlla def roi des arènes xam nga la moo tax. waaw gis nga maanaam wax sa mbaax waaye wàññiwul sa mbaax dara. waaw. parce que tey jii fii ñu toll nii. ci làmb moom am na tur man am naa tur. yaa may dégg. man nag sama tur lu ko yàq du ma ko def. parce que man dama cité ñeenti mbër yi. kan ak kan. ñeenti mbër yi laa war a bëreel ci làmb su ma leen amul. am naa visa 10 ans États-Unis damay def. kan ak kan jàppal Issa Pouye. Issa Pouye bu Thiaroye. Tidiane Faye. Jokkel. Cheikh Niang. ak Zo Technique. ak Ondula Fou 6 personnes yi su ma leen amul ci làmb. Cheikh Niang moom Cheikh moom wóorul ci yow. déggoo li ma la Cheikh Niang moo gën a baax ci man sax. barki Serigne Saliou Mbacke ku ma ci am. dama mais dafa mel ni Mass ñeme na jël sa. non mais aji ma xaaral dafa ndànk Mass damaa bëgg nga nuyu sa mbokk yi ñu lay seetaan. waaw bala ñoo ñëw ci li nga xamante ne ñoom sax foog ma nuyu leen. ndax maa ngi jégalu parce que Sinwaa bu mag bi bu nekk Sine. moom dama amanteeg moom ay. moom Sinwaa la dafay ñëw ne mais du Sénégal Sinwaa bi. daanaka seen président bi. foog dafa am lu mu yóbbante woon benn Sinwaa pour mu war ma ko andil. léegi nag andilu ma ko tàdd si val bi. moo tax sama combat bi def ay erreur yoo xamante ni sama waa ji mooy loolu te Sinwaa yi dañ ma kaa war a nuyu. mais quoi wax ko ma ñu lay dégg. waaw léegi nag sama mbokk Sinwaa yi amigo ne président o semaine rek in sine semaine parce que sinon simato semaine aw semaine radio semaine in taw semaine. wala fii ngay xool. parce que naaj soo semara semaine semaine aw semaine président sinon semaine aw semaine aw semaine mata semaine tarama semaine aw semaine tarama semaine. léegi mooy la léegi loolu la aw semaine aw semaine stone man aw semaine na mo si tarama tarama yo si on semaine aw semaine a to semaine sinon ay man ah non semaine gen sinon ay loolu baax na maanaam président Sine bi laay waxal ne ki ñu woon muy Namis dafa fàtte sama gàllaaj bi si val bi moo tax mu jëwte ñëw mais gàllaaj boobu su ëssi woon papa du doy ndax champion la loon bëreel jàmbaar la daan na ma parce que nit bu la daanee du saltel victoire daan na ma mais champion la te xew-xew si jamono si làmb zalbam yi du ma bàyyi adduna gars yi vidéo baa ngi noonu gars yi fekk neex na ngeen abonné partager c'est simple nii rek la gars yi da leen ko abonné